Yeah, assalamualaikum warahmatullah. Hello everyone. My TikTok followers, ñu ngi leen nuyu baax di leen jaare. Ok, di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di leen yëgal ne am na beneen programme bu ñu lancé yoo xam si ne jëm ci wàllum njàngum English, formation accélérée pour 3 mois pour ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo bëgg a ubbeeku ci wàllum njàngum anglais làkku anglais ñu am ci ak ubbeeku. Donc képp koo xam ne bëgg nga ci bokk ci formation boobu noonu mën nga ñëw jokkuñu ci bile limat ci numéro bi 0033 bi 758 40 85 87 55 comme ni ngeen ko gisee nu mu affiché ku ñu jokk ci whatsapp bi dina la wax naka lay tëddee ak njàng mi ak payoor bu xéwalee incha allah. donc kon inscription yi commencé na donc ñi nga xam ne dañoo bëgg a yokk seenu njàng English gaaw leen kon bala ñoo baare. All right, so hope to see you there.